asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sant bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax leen siyaar ñu tegal leen tuuti xaseet avant ñuy dugg si journée tey bi jërëjëf mbokk yi jërëjëf kon loolu lañ doon ubbee ñu ñëw na si journée tey bii ak coow li bari na mais coow li mënoon na ñàkk si kaw ñu bàyyi woon Sonko mu dem wujji tribunal àndaat ak militant ñibbi kooku politicien bu nekk sañ ko daraan am bu yàgg mais mënuma comprendre lu tax ñu bëgg ko surveiller de près Sonko fan yëpp mi ngi ànd génn di doxantu te doxantam yàqul dara te bi mu génnee foire ñaata nit a ko dal ban booloo ko dal am na coow amul dara yaa xëy nañ bàyyi jàmbur luy indi ay luy fay ay ku gën luy moytu ay ku gën yéen bu ngeen dee sécurité moo leen tax a jóg te moom bëggul ngeen surveiller ko mais bàyyi leen ko moom ay militant doy nañ ko sécurité loolu mooy lu njëkk li may njëkk a wax leneen nag li nga xam ne moom neex na ma lool mooy datu élection yi joxe tey muy le 25 février 2024 25 2 la ak 5 boo ko boolee 7 lay jox 7 soo jëlee 7 boole ko mois de février deuxième mois dafay nekk 9 soo jëlee 9 boobu nga boole ko maanaam 2024 di 8 ndax 2 ak 4 8 la dafay nekk 17 ñëwaat nekk 8 kon ñu am fi le chiffre 7 am fi le chiffre 9 am le chiffre 8 kooku mooy poids mystique Ousmane Sonko maanaam turu Sonko boo ko addadee 987 lay jox 987 kon ñett chiffre yooyu dafa ñëwaat ci foofu kon mën nañu am yaakaar bi lay ñu choisir date bi dootuñu ko def date bii dootuñu ko def de ndax soppi ku mën na sam te le chiffre 8 dafa nekk signe pouvoir de waaw pouvoir la de changement la pouvoir la justice la am nañu yaakaar ne day bu ñu génnee si élection yi ak jàmm réew mi dana soppi ko de yoon dana dox de am na si yaakaar bu baax a baax dana baax de incha allah te chiffre 8 dafa bari signification dafay signifier presque le cosmos mooy ñeenti direction cardinale yi di penku sawu bët siin bët gànnaar mais ñeenti direction intermédiaires yi aussi yi leen seq muy Saalum di Gaawaan di Fuuta di Ñaaning muy 8 yooyu dafa am solo si misaal kon daal li des rek mooy ñu ñaanal jàmm réew mi ñaanal jàmm Ousmane Sonko it bu gën a des nit ñi yàlla ko yàlla sottal lii ñu yaakaar ñaan nag lañ mën yàlla ay dosal mais ñu xam ne nag yàlla moom lépp loo xamante namm na